أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي أعوذ بك من مشاهد الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون gannaaw bu ma sant yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala julli waat ci ab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam santat bu baax sunu kilifa yi di leen ñaanal ñu yàgg fi lool te ànd ak wér ba yéene ji ñu am ci liggéey lislaam yàlla sama borom bi subhanahu wa taala defal leen ci lu koy njort noonu la ñu nuyoo bu baax a baax ak ziyaara Serigne Cheikh Mbacke Salihu ak njabootu Serigne Saliou Mbacke yëpp waaye di nuyu ak ziyaare njabootu Cheikh Ahmadou Bamba ko yëpp rek li tàmbale ci Cheikh Mouhamadul Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadul Mourtada di nuyu ak ziyaare baax a baax xalifa maam Seraay Fall di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér waaye di nuyu ak ziyaare baax a baax xalifa Serigne Issa Diagne di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér waaye di nuyu ak ziyaare soppi yi ak am di jàmm yi ak ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel ci cabine Xelcom Xéewal ci biir réew mi ak bitim réew mbokk yi seen émission sàmm sa wér-gu-yaram ci jàmm yàlla bokk ñoo ngi leen di jégalu baax ndax xam ngeen ne koor gi day lu jiitu muy toll fii war nañ ci def ay émission yu fasanti ko waaye day mel ni yittee jamono dañoo xawoon a tënk ba nañ ko bëggee woon rek daanaka di ma wune newoon ci liggéeyaat yi ak yooyu moo war loolu mel xawoon na ñàkk jot lool waaye ñoo ngi leen di jaajëfal baax a baax ci bàyyi xel gi waxtu wu ne saa su ne seen première numéro mbokk yi ñëwoon nañoo ngeen ci wàllum ki woor ba ngoon jot la muy dogeeg la muy booleeg yooyu ngir ak leeral di fàttali tam ne ñoo ngi ànd ak yéen fii ci bitigu Saliou Shop muy yëngu ci wàllu zolal ma lépp lu jëm ci ay yére ak la caaju incha allah rabbi man ngeen ko jot ci numéro boobu ngeen gis ci bas écran bi incha allah rabbi bu soobee borom bi subhanahu wa taala di liggéey bu am solo kon bitigu Saliou Shop mi ngi nekk fi ci route du syndicat boo jógee syndicat mel ni ku jëm ñaari pënu ci dëkk bu sell bi di Touba mi nga fare sa loxo ndeyjoor boo romb miir bi tuuti rek sa loxo ndeyjoor wala ci bitigu Saliou Shop bitig nga xam ne day yëngu ci wàllu solal ma da nga ko mën a gis incha allah soo ko defee boo ñëwee foofu rek da nga ko fekk ku yaru ku dal lool te waxuma dara waaye tur bi rek day akir nit muy Serigne Saliou te xam nga Saliou mooy aji yéwénal ji kon moom tabaarkalla yàlla na ko yàlla gën a yéwénal bu baax a baax ay mbiram mbokk yi seen émission sàmm sa wér-gu-yaram ci jàmm yàlla bokk tey suñu deuxième numéro ñu bëgg ànd ak yéen nag ci kenn ku ci ne mën nga caa gis sa bopp waaye dafa rawati ñaar ñii muy ñaari way dencante nag buñ ko waxee lañ ci nama mooy borom kër bi yëkkati dépasse di ko jox soxna si ak soxna si jël dépasse bi moo xam doomam la koy jox rakkam la koy jox am mbindaanam la koy jox muy dem marché di nduggi ak a ñëw waaye xale ku lay jàppal nañu wax ju yaay borom gis nañ ñu bëri ñaari dañuy togg ba noppi sonn ca lool waaye sonnin wa day des taaj ko duñ ko jëfandikoo lan la dañoo mënut togg wala dañoo xamu nuñ toggee wala leen joxo duñ loolu tey ci lañ bëgg ñëw incha allah bi ci jiitu mooy yow aji togg ji booy togg am na ku lay jox dépasse ki la jox dépasse laaj ko tey lan lay togg wala lan nga bëgg ma togg léegi-léegi nga def ko sa borom kër fekk mu ngi toll ci aal boo xam ne nii xolam neexut mën na loo daa togg wala ndax daa nga togg di ma ko laaj itam bul ko wan gannaaw dem waaye amal sag way ne ko bëgg loola neex dem moo tax ma lay laaj waaw waxee ak moom yaa xam na nga waxee ak moom waaye nga waxee ak moom ci dal noo xam ne da nga ko accueillir muy itam nag góor gi nga am waaye tontu ko ci tontu bu neex ndax comme bëgg na lu la neex ba di la laaj bul ko wax daaw ma laaj ku daawul laaj ba di la laaj kay loolu sant yàlla la lu may togg lan nga bëgg ma togg lan nga subaa tey xoolal wax ju neex jooju lan nga ko fayee bor toggal ak daa togg wala xool lu la neex nga togg wala sama yoon nekku ci wala man añiwuma fi moo koy xoolal wax bu gàtt boobu bu mën a soki nit ki mën a xëy suba ba ngoon mu des ci ab xolam mu koy naqari di dox di am stress di fëlëng du xam sax fan la jaar ndax lan di xalaat li nga ko waxoon te pourtant sa soxna la yaa ko jëlee kër ndeyam ak kër baayam indi ko bul ma wax ne ma jëlee mu kër ndeyam baayam kër nijaayam laa ko jëlee la ma ca nam mooy yaa ko jëlee fa mu nekkoon indi ko fi mu ne kon del communiquer ak moom parce que ab ànd li koy doxal mooy communication bu jaar yoon
yaa ko jëlee kër ndey mu baayam dee ko defal del waxtaan ak moom dee ko taxawoo ci nga ko war taxawoo la nga mën nga defal ko la nga mënut a jàppal da nga ko mën nga dig ko waaye bul ko digloo mënut bul ko digloo amul weeru koor wi ñu nekk nag boo yëkkati dépasse jox sa soxna la nga bëgg mu togg ko la nga suwaa wax ko mu togg waaye itam soxna sa nag nekkal ku neex a waxal bàyyil buñ la waxee ne toggal nangam nga ne man kay toggal noonu rek la ma neex lay togg la ma suwaa lay togg la may togg sa yoon nekku ci yow jox nga ma dépasse bi noppil yow koy toggal sa ruq déedéet am na ñoo xam ne ngay dégg ñu naan la yow kay añ bi amoo ci lu dul sotti mu lekk sotti yow kay da ngay dégg sax ñoo xam ne dañ naan la yow kay añ bi amoo ci lu dul mu sotte nga lekk waaw mu sotte nga lekk waaw mu sotti mu lekk la ci am waaye sañ naa wax ndax moo yëkkati dépasse bi jox la ko rek waaye fexeel ba lan lay wax muy lu la intéressé wala lu la war a intéressé ndax kay wax moom yi am na yëg-yëg ak yitt ak yéene wax la fexeel ba yow itam nga bàyyi xel ci la muy wax waaye dem naan ko marché bi dafa neexut tey moo tax ma toogalee ñeer na sax marché bu neexut la nga bëggoon a dugg mënoo ko dugg nga yëkkat sa téléphone woo ko man de tey daa mel ni la nga moo waxoon ma togg am naa yéene togg ko waaye marché bi dafa yàlla dafa dogal neexut tey soo mënoon yokk foofu dara ay da gis koo xam ne dañ ko jox day dem marché leb ba doo niroowute sax nit fu mu toll ma ngay xalaat bor ba naka lay def ba fay ko am na koo xam ne sax ma ngi trian te gannaaw yàlla loolu moo ko yóbbu ci trian ndax bor ba muy leb boo lebee fii tey boo léegi mu dem feneen boo léegi mu dem feneen dem ba marché mënut faa dem fan lay mujj dem marché yëpp sa jëkkër yi ci lay dem am na ñoo xam ne moom loolee mëntu jox ci dépasse duñ ko doyloo mais dañ koy wàññi yóbbu ci natt ba yóbbu ci ndawtal la te fu ñu jógee ñu ngi naan natt bi moom am nattu la waaw fu ñu jógee rek ñu ngi naan natt bi moom am nattu la mënoo ko bàyyi la ngay wàññi ab dépasse di ko yóbbu ci natt ak ndawtal su neexul sa borom ko bàyyi ko soo amee loo fa yóbbul waaye kay la nga war a jox waaye kër gi bul ko wàññi di ko yóbbu ci ay ndawtal ay natt yu ma xamul am na ñoo xam ne fi dañuy dem ba teggi sax seen borom kër sax du yëg ne yor nañ am natt wala du gis xaalis natt ba wala ndawtal la fam jaar bu fekkee sa xaalis nag yaa ngi moom waaye su fekkee da nga daa wàññi dépasse ak di àbb ak nangam na la nga ñaan ñu may la ko dañ la ko may gis naa sax ñoo xam ne ndeysaan dañuy dugg ci natt wax seen borom kër ñu jàppalante buñ teggi ñëw ne ko natt baa ngi nii def ci loolu la neex waaw def ci loolu la neex waaw nga defee ne am na ñoo xam ne seen xel la mi nekk way takk ñetteel ak ñeenteel waaye bu la waxee loolu lañ ci jublu waaye lu la neex fexeel ba itam nga am sam xel xool la nga xam ne mooy doxal nga nekk ci loolu def ko waaye li mat a moytu ko mooy yow góor gi del communiquer ak soxna del waxtaan ak soxna del dala am xel dem na marché ba ñëw defoo dara ñëwal sax toog ci peggam di ko defar ay lujuma waas ay jën yooyu boo ko mënul boo mënutul la waas jën lujum ñi nekk sa di xool yooyu soo ko mën a sax wutal ab baax rek wala ab sees andil ma ab sees wala nga defal ko surprise rek ñëw jël sees bi toog ci peggam di waxtaan ak moom muy xolli loolu day neex ci xolam day sedd xolam sëñ Mor Xadis yi dafa mas a wax ne sa soxna boo ko yoree dee ko jox dee ko wax dee ko jege mu ni boo ko waxul da nga gis ko koy wax nga ne lu mu seq moom ba di ko wax ba di ko wax soo ko joxul da nga gis ko koy jox nga ne lu mu seq moom ba di ko jox boo ko jegewul da nga gis ko koy jege nga naan si lu mu seq moom ba di ko jege kon ñett yi mënut ñàkk ci soxna xale ku leer nga di ko jege nga di ko wax waaye nga di ko jox fexe ba lami togg itam su juumee benn bis ba xorom sëpp wala kaane gi ëpp wala lam ci def ëpp ba neexut a lekk sagal ko bàyyi ba mu jóg nag tey di moom xaw ngaa juum waaye tey di moom xam naa sa loxo dala rëcc gis nga jigéen am na noo waxee ak moom dana xam ne yaa ngi koy orienté di ko wax ak moom waaye waxoo ko ngir jëpp wala leneen te la ngay wax itam mën nga ko bañ a wax ci ndab la xam nga ndab léeg-léeg ki togg juum rëccale xorom si ëpp wala kaani gi ëpp wala jinjër ba ëpp wala poivre ba wala lam ci def ëpp moom buy taaj ndab di sax day am cers léegi ne ma ngay xool ba xam kan moo koy xool kan mooy wax waaw yow bul gis leneen lu ñam wi neex na Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké Sariho yàlla yàlla yokk ay leeram te daa suñu ci barkeem
dara wax naan gis nga lekk moom saa yoo demee bay lekk sa xel lam la jox rek loola day daal di ñëw mel ni moo nekk ci ñam wax boo jàppee dafa ëpp xorom boo jàppee dafa yées dafa manqué kon nee na yooyu ñu koy moytandiku waaye ñu xam ne ki togg ba sañoon lu neex lay togg loo xam ne boo ko toggee nit ñi mën koo jëfandikoo rawatina weeru koor nga gis ko xam ne bu toggee nit ñi bu ñu ñam di jóg par benn noonu lañ ko fa bàyyilee yow da ngaa sawarut ci togg gi wala da ngaa mënut togg wala da ngaa pariwut pour ñu jàngal togg wala da ngaa pariwut pour togg lu neex loo xam ne nit ñi dañ ko mën a jëfandikoo wala yow da ngay wax ne liñ la jox duyul rek moo tax nga togg lu neex lañ la jox mu bari mu néew dañ caa war a am yëg-yëgu togg gu doy gu neex bu mënut doy itam na neex ba ñuy koy jëfandikoo mën koo jëfandikoo waaye bu fekkee ne dañ laa jox nga xool la neex nga jaxase ñëw taajal nit ñi nag ñoom moom seen biir nit ñi ñoom moom seen biir buñ mosee ñamoo mënuñu koo jëfandikoo dañ ko fa bàyyi dem wuti feneen dem kër jàmbur lekk wala ñuy dem jënd lekk kon rek waaye fekkee bëgg nga yow lañ lay jox nga koy joxaat nit ñi ñu koy jëfandikoo seen xol sedd sa xol di féex rek waaye da ngay fex ba sawa ci togg nga gis ko xam ne buñ ne ko beral ma caat ma ak ceeb bi bul ko boole da koy boole ndax ak dëgër bopp wala dëgër lu bopp am na ko xam ne bëggul lu neex borom këram bëggul lu neex gorom bëggul lu neex ay wujju peccorgoom waaye léegi loolu ban sens la amal ñooy wax ak yow de pourtant jàpp naa ne man dañ lay considéré bëgg loo xam ne boo ko defee waa kër dañ ci ànd léegi buñ la waxee par yow xoolal la nga xam ne nag mooy avantage intérêt waa kër ga waaye de sa intérêt nga def ko waaye wax la nit ñi di bàyyi xel ne lii la wax yaa ngi koy def fekk defoo ko loolu day indi stress ci diggante nit ak ñam nekkal loolu nañ koy moytali ko bu baax a baax mbokk yi nit day maanu ci togg ak jàmbur xaarama xoramal la xaarama kaani la xaama defal nangam déedéet xëy togg bàyyil mu togg ak toggam lam ci bëgg a def mu def ko ci soo ko taaja bu ko nit ñi mën a jëfandikoo ko buñ ko mën di jëfandikoo bu ñu ko bàyyi tam mu xam ne moom la waaye du joxañ kenn baaraam mag ñi daanañ wax naan ak togg kenn du ko njaalo ñu ne lan mooy njaalo togg mooy togg taal ci la commencé togg bàyyi ko fa dem doxee ba soxol sedd nga ñëw nit mën naa gannaaw def ci lu ko neex te doo xam mën na ko posone mën naa sàppale xorom mën naa def kaani góob mën naa man lu ko neex mën na ci def te kenn du xam bu xool di kenn ak yàlla kon rek waaye fexeel ba yow mi togg nga concentré sa togg xam ne nga togg mooy lan fexe ba boo ko toggee itam nit ñi mën koo jëfandikoo ci weer koor lañ ne nit woor ba ngoon dog jot muntu xam li muy dogee reer jot muntu fexe ba xam li muy xewloo mooy lan te yow gannaaw yàlla yaa ko yóbbu waa kër gi yow soxna si borom kër yi itam am nañ ci ñoo xam ne am nañ ci responsable bu mag mooy lan mooy soxna si dem marché nga xam ne 3000 moo koy doy nga jox ko 1630 ko utal loo mottalee waa soxna si kañ la ko ab dépasse war bëgg naan ko utal loo mottalee soxna si dépasse waru ko dépasse yow la war soxna si bu yoroon ay milliards nga yor junni itam dépasse bi yow la war su yëkkati di jox la alhamdulilah bu yëkkati di jox la itam alhamdulilah nga sant ta jéem wuti loo ko jox dépasse góor la war waaye warul jigéen nga nag bu ko mënee warloo ko di ko def wàññiwul dara tiyaaba la koy yokk waaye du ko wàññi sax loolu ñun góor ñi dañ ko war a xam nga war koo jox juróomi téeméer jox ko 1000 francs ko wutal loo ci dolli mais xanaa boo koy wax sax itam boo amul ba jox ko loolu wax ko ci waxin wu neex ton bu dal man de juróom laa la war jox waaye rek nga baal ma tey lim moo fi ne te ngaa jaar ci bitig ba ne ko mu abal ma nga dolli ci ba nga ñëw wala demal marché nga nduggi boo ñëw nga dem ci bitig ba mu jox la nangam ak nangam ca baax la ci aju loolu mën na ko am ci bitig ba nga am dem fay waaye rik waaye sa soxna waxtu wonu muy lijjanti di yokk ab dépasse nga naan ko ceeb bi neex na te lijjantoo la nga koy jox ndax doy na wala duyut xamoo naka lay demee marché mën na dem sax wala yëg si bi laa ba dugg ci loo xam ne nag sud noonu la te yow góor gi dañ laa sàmmaloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kenn ku ci ne ab sàmm nga te ëllëg yawmal xiyaam des na laaj lañ la dénkoon nag nga doon ko sàmmee kon sàmm sa wér-gu-yaram ci jàmm yàlla bokk tey fii la génn ki nga yor dee ko lijjanti di xam ci la mu ne lam la jox ndax leew na wala lewut fan la ko jëlee naka def ba am ko am na ci yoo xam ne jërul ci mais am na ci yoo xam ne jar na lijjanti ndax su ma waxee lu mooy la kii xëy dem ci marché bi di jaayee mu ñëw nga naan ko nangam ak nangam waaye ki amul ci lum liggéey jàpp ci dara saa yu ñëwee gën a neexle kay liggéey ab añ war ngaa kaf ak moom sax balaa ko
mbaa jëloo lu ni di luut mbaa duggoo fu wartu dugg waaw ci waxin nga xam ne da nga koy aratuwaale ngir bu ci duggoon mu mën a génn ndànk bu ci duggutoon xel ma na ca mu bàyyi ko loolu lépp na la koy may mooy communication bu jaar yoon sa soxna boo ko joxee dépasse limbaa tey dana doy xam nga nag jigéen wala lenn ci soxna yi soo yëkkatoon junni jox leen ko nee dépasse fekk na 3000 moo leen di dépasse itam dañ la wax ne dollil waaw loolu moom mën na ñàkk am na ñoo xam ne loo leen jox lu doy dañ la wax ne li doy la li ëpp na wàññi ko waaye am na ñoo xam ne ñi si ëpp soo leen joxee ñoom tàllal rek laaj la ci def kon loolu lañ ciy dégg mooy su demee ba ñëw wala muy waaji dem yow xalaa ku laal na la war def ko ndax nag Olof Njaay day naan bët du yenn waaye xam na lu bopp attan ndax liñ ko jox mën naa togg añ wala mën naa togg reer wala mën naa togg defar ay ndogu defar reer mën na ko wala mënu ko léegi nag yow nag ngoo ci war a taxawoo kenn la sax ci kër gi yow léegi-léegi boo teel a wàcc demal nga jàppale ko soxna sa day sonn ndeysaan nit la rek yàlla xam na loolu nit la day bëgg defar bisaab tàngal kafe ga defar ay yësiraaju am ñoo xam ne nag séeréer fiir sax day tax boole wax ne te mën naa utal ko la jàpp ne jëru ko man mën naa ko waaw ndax la ñu naan mën naa ko jàpp ne wuñ ñu nga leen di wutal waaw foofu itam am na ay sew-sew yu bëri yoo xam ne ma ngi ci xam naa benn yoon dina ci ñëw incha allah waaye ñu bàyyi xel daal soxna si li ci jiitu mooy la muy togg mën a set mën a sell yow da nga koy conseillé ndax ki nga jëlee kër ne kër baayam mu andi ko sa biir kër su matoon rakam ja gën a tuute ma nga fa tam mënoo koo andi kon jàppal ne soxna sam ñàkk mat moo tax ñu jox la ko yaa ko war a mottali moom itam ne moo la war a mottali kon la ñoo war a mottalante ndax jigéen bu fekkoon sax dañ koo jëlee ci faaru góor gu ndeyjoor mu xaw a tane waxu mu tane mu xaw a tane waaye gu càmmoñ gi lañ ko jëlee kon kay bu ñëwee da la war a mottali te jigéen nag dañuy faral di wax naan mook faar ñoo yem maanaam boo ko bëgg jubbante da nga ko dam kon da ngay naxtaan tey nga am la neex bu ëllëgee nga am safaan boo liis la nga muñ waaye buumtee la war ci moom nga koy def génn kilifa dafa mës a am ab sëtam ba mu mës a wax ne ko fekk boobu dafa yor soxna ñu tàggoo mu ne ko jigéen bu fekkee da ngay def ne bu ñu la ko joxee rek la nga bëgg ci moom lépp amoo ko nga daal di koy wàcc doo mës a yor soxna ne ko bu ñu la joxee kenn la nga bëgg lii mu koy def lii defu ko saa yi demee man andil keneen su boobaa bu kii bañee lee kenn ngulee soo demee man nga indiwaat keneen bu kii bañee lee kenn nguli ki bañ lee ñu mottalante soo demee ba am ñeenti soxna nag la nga bëgg da nga ko am ndax ñëpp duñ maasee bañ ñëpp duñ maasee mën a di ñëpp duñ maasee tëli kon li ñu war a njëkk a xam mooy soxna yi matuñ ñu ñu war a mottali waaye itam góor ñi itam yéen soxna yéen la war a mottali itam dañoo war a mottalante fexe bay jàppalante ba yërëmante léeg-léeg fóot mi bëri na nga wut ko bu fóotal wala ab jàng andi ko si kër gi jox ko yëre mu fóot wala nga am meeram waaye xam ka ngay mën a jox fóot mu mën ko na ko def loo ko mën a jàppale na ko jàppale rawat na weeru koor wi ñu ne kon émission sàmm sa wér-gu-yaram ci jaamu yàlla bokk ak émission jotaayu xamle yaa caaju waxtu wu ne fañ mën a génnee bëri na incha allah rabbi danañ ci gën a ànd ak yéen di fàttali leen ni tey suñu émission deuxième émission bi ñu ngi doon ko amalee fii ci Saliou Sopp boutique muy Saliou Sopp solal ma Saliou Sopp solal ma nag mu ngi ci dëkk ba sell bi di Tuubaa mbokk yi man ngeen jaar ci numéro téléphone boobu incha allah rabbi ngir ngeen mën ko jot la ngeen bëgg ci ay yére góor la jigéen la mag la ndaw la xeet colk yi lu ngeen ci bëgg rek incha allah rabbi man ngeen jaar ci numéro boobu ngeen mën koo jot bu soobee borom bi subhanahu wa taala moom mën leen cee taxaw seen bokk seen xarit Seydina Ousmane Sonko Sëriñ Saliou xanaa di fàttali ne képp koo xam ne yittewoo nga ay garab yu jëm ci wàllu wér-gu-yaram incha allah rabbi am nañ ko fi garab yi ndox siti la garab yi hémorroïde ay ballonnement seere danaa ñëw ci leeral lan mooy hémorroïde lan la ñuy wax jàngoroy kajoor lan la ñuy wax piccub kajoor xam nga ni yooyu nii la waaye waxee ni ñëw wuuti danaa si ñëw ci leeral incha allah rabbi kon damay bàyyi sunu partenaire Serigne Saliou jenn borom Saliou Sopp muy solal ma di yëngu ci lu am solo ñu bàyyi ko sëñ bi ñoo ngi lay nuyu te di la siyaare di la dalal ak jàmm fii ci cabine Xelcom Xéewal bàyyi la nga leeral ci yére yi nga xam ne jàppale na fi am nga ko ak itam ku ko bëgg ci ban yoon la mën a jaar ba mën ci am sëñ bisimilah. asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar bu baax
dana seen taxawaay fii si Xelcom xewal Xelcom di ànd ak sëñ Ousmane ñu ngi lay delloo nuyu bu baax di ziar bu baax nuyu ne la ziar bu wér-wér waaw kontaan am ci yow contentement bu baax a baax ci émission bi waaw boutique bi nag moo nekk nii ñu ngi leen représenté wu moom seen boutique bu Saliou Sopp adresse bi mu ngi nekk Touba Poulaye waaw képp koo xam ne bëgg yëre yu rafet rek yëre yu baax rek soo ñëwee fii si boutique bu Saliou Sopp di ko fa mën a am surtout ci mois de Ramadan bi nit ñi dañuy faral di sol ay jàllaabe yeeg yooyu noonu daal yi nga xam ni kii daal dañ koy namm lool yëpp jàllaabe boo bëgg bépp façon boo ci bëgg rek soo ñëwee fii ci boutique bu Saliou Sopp di nga fa am ak jàllaabe jigéen ñi yu marocain yëpp am na fi même t-shirt yeeg yëpp am na mooy dàll yi yëpp am na mbaxane yeeg yooyu yëpp laafe yëpp am na tubéy ba large yeeg yëpp am na yi nga xam ni yëpp am na daal tournage bi rek waaw ba laajtee Poulaye ba Diop rek parce que boog tournage bi duraan bi rek foofu noonu la foofu la boutique bi nekkee numéro bi nag muy nekk 77 297 07 29 waaw ñu ngi amee fii seen boutique Saliou Sopp waaw ñi ñaan yàlla daal képp koo xamante ni daal fas nga ba ñëw fi daal lépp loo fi jënd doo ko rëcc daal waaw lépp loo jënd doo ko rëcc waaw Korité bi nag ñuy wàcc ay bagages yu rafet macha allah ay bagages yu am qualité yu macha allah yu mucc ayib daal ñu ngi koy wàcce ci Korité bi ay jàllaabeeg mbaxana laafaak lépp daal lépp loo ngeen bëgg rek lépp loo xam muy col gu yiw rek boo jógee di nga ko am fii seen boutique Saliou Sopp même tamit ci moyens yeeg yooyu yëpp am na fi jàllaabe jigéen tamit am naa ko aussi tamit yooyu yëpp day wàcc ci Korité bi yi nga xam ne dañuy solo ci Korité gi daanaka yi mbiri xale yeeg yëpp day am incha allah waaw kon ñu rek asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu